nañ waxante dëgg waaye nañ bàyyi naafeq gi nañu bàyyi aussi di gëmm di romb ngalawaay booy xeex Sonko sa affaire la mën ngaa tudd Sonko ba fajar duma la mës a tontu parce que du sama problème d'ailleurs man ay noppi faris laa yor yàlla mi ma tiim ak sama njaboot gii ma yor yàlla mi ma tiim yow seetaanuma la say mbokku policier ñoo gis mbir mi woo ma téléphone yónnee ma ko may xool ñu ne ma mais kii moo sañoo mu ne ma kii il en fait trop man du ma déglu du ma xool xam wax naa leen maa ngi tooñ di wax ne focus maa ko moom damay focus te instant yi sax yàlla dafa def aw ma woon jot yàlla mi ma tim xam na ko man nekk ci ay mbir yu bari aw ma woon jot du ma amee jot sax du ma xool du ma cliquer ci ay vidéo di xool ak yooyu non man damay def li ma war a def focus avance su ma paree fi pare naa moo tax ñiy wax ak ñiy kii dañ ma ma ne d'accord kookoy kan billahi wallahi wataalaahi laa la wax damay wax ne kookoy kan ñu ne lii la wax ma ne d'accord dem leen ngeen ne ko pawaale nee na moo tay boo leen ko xamee parce que réew mi ci noonu nga fi mën a amee jàmm ndax li ma sama benn grand wax dina la sosal inventel la duudal la boo nekkee koo xam ne nag amoo carapace amoo zen attitude xëy daw làqatu ji di nga dégg bu ne dana la sosal inventel la wéy moom lii moo dem fii moo def lii moo def laa d'accord maa tey kii lay waxal kii la maa tey te ki lay wax loolu wala ñuy wax loolu la ñuy def sip nga koo def yow sip nga koo def mais ci réew mi nag den ci wax Cheikhna Keita mooy menteur mooy fenkat nee damay fen mooy fenkat parce que gis naa ko mu toog benn jour lire naa benn article presse muy wax ne way journaliste yi xamuñu nu mu demee ci affaire drogue bi moo tax ñuy wax rek le radier de la police parce que un vulgaire trafiquant loolu moo am te réew mi balaa maa ñëw ci moom benn lim def réew mi dama leen di wax ñaari mbir fàtte xaju fi soriwul parce que Dembo Ndiaye lañ dem ci élection législative ndeysaan on a un merveilleux peuple ñu dem ci élection législative n'est-ce pas fekkee nañ ko lu ne ñu def ko ci élection yooyu pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal li ñu am ci crise préélectorale accusation contre direction générale des élections ministère de l'intérieur conseil constitutionnel du ma dellu si waat si yooyu yëpp xew fi loolu yëpp xew fi laa wax le peuple sénégalais na pat ngeen takk rajo di saaga di wax lu ñaaw de créer sénégalais yi na pat di leen xool du dëgg am na wala amul yàggul lii du fi amee lii way ñi war ñu am sénégalais yi takk rajo di leen pet pat ngeen takk rajo rek di wax am na wala amul ngeen nekk ci li ngeen nekk ñun ñu gëmoon démocratie nekk ci lu ñu nekk di yee an wi di wax ak ñoom ngeen takk seen rajo di wax ñun ñu gëm lu ñu gëm nekk ci lu ñu nekk ci fulla ci fayda na laaj bi ay séquence la ñu ne pat ngeen di wax rek lan mooy résultat élection législative yi dem leen xool assemblée nationale da ngeen di xam ne sénégalais yi kenn mënatu leen nax
wax naa leen ko ci élection locale yi ba ñu jàppee Barthélémy Dias di ko saaga violent la insolent la ñoom ñëpp takk rajo yow Keita ci nga bokkoon. Quel est le résultat? Qui est le maire de Dakar? Du Barthélémy Dias. C'est le choix du peuple sénégalais. Le recueil foule. C'est le choix du peuple sénégalais. Raykatu nit la ngeen jàppat takk rajo Sonko lii Sonko la mu gagné Ziguinchor. C'est le peuple qui a décidé. ngeen dem ci législative takk rajo ni lu garaaw xool leen baax lu may leen garaaw ay remplaçant yu ma xamul man papa xaw ma leen am na yu bari xaw ma leen ci liste bi je te jure ñenn ñi rek laa xam ay Ahmed Abbas Fall Aba Mbaye ñooñu xam naa leen parce que bu yàgg ay remplaçant équipe B ñëw defal bagage équipe bu A kon xool leen seen stratégie ngeen xool est-ce que wax lu ñaaw sosal nit duudal nit am na efficacité yéen réfléchir leen ma jox leen sax conseil boobu faites le bilan saaga papay nit ki saaga yaayu nit ki fenal nit ki wax bu ñuy fen xam nga yéen da ngeen fen ba ku leen xool xam ne fenkat ngeen yow Cheikh naa Keita maa ko wax. Quel est le résultat? Changez leen stratégie au moins si vous êtes un peu intelligent. lan mooy résultat législatif yi te li ñuy wax du fi am du am benn blocage budget bi day dem assemblée nationale ñu voté ko Sénégal doxam li ngeen wax du fi am yàgg naa la bàyyi leen di fen oui le pays sera bloqué le pays ne sera jamais bloqué kenn du ko fi def loolu ko fi def man maay taxaw on va pas bloquer le pays parce qu'on a le plaisir de bloquer le pays non du fi amee kenn du fi bloqué Sénégal réew bi day dox dem yoonam understand ñuy benn ñaareel bi ma lay wax fii balaa maa yegg ci yow ay Moussa Fall ni duñ cible xam nga Moussa Fall lépp luñ ci wax yëpp benn instant lañ koy soxla bu dëkk bi nekk ci ay jafe-jafe xat-xat muy gendarme di police ñaanuñu ko yàlla ci réew mi di sénégalais yi bëgguñu loolu maturité bu leen peuple sénégalais bi di wan ne pat jël leen boobu ne pat ba bés ba nga def li nga war a def ci jaam ak salaam da ngay jël blindé yi dugal ko ci biir urne da ngay dàq ñu ñëw voté da nga leen di dóor grenade lacrymogène kon is not target for me yàlla na ko yàlla may wér du sama awma haine contre lui awma benn problème ak moom non te du am parce que man ñooñu dama leen di teg parce que ñooñu damay ñaan yàlla sax ñu bañ a siiw parce que bu siiwee rek mooy réew mi ngi ci ngeen cangañ kon duñu tàggat pour duñu tàggat pour man ok kon sénégalais yi patt la ñuy def di bàyyi ñëpp di wax ñu ne nii xam nga naa ko wax su ma doon def émission décryptage damay wax ne li ngeen di wax nii am na ñu ne patt seen kër ñooñu ko gën a xam foofu kon dañ dal rek man ngaa lekk wax lu ñaaw xool leen li ngeen di wax yëpp ngeen xool nag ban impact la am nite leen tuuti li Barthélémy Dias souffrir ci campagne locale am yi dafa téye sénégalais ne violent insolent arrogant il est maire ma ngay jël plaine bi di dem fu ko neex di lijjanti ay mbiram loolu ci mën dara Ousmane Sonko c'est un violeur c'est un rebelle il est maire de Ziguinchor sur 30 communes je crois il a renflé les 22 ou les 23 après législative yi on élimine la liste c'est pas grave on va campagne avec un mode de scrutin unique lu mu sam la majorité est abou alors réfléchir leen un peu bon léegi nag ma ñëw interpeller la ci ay date ay jour nga wax
le vrai visage déshonoré police, un vulgaire repou trafiquant. On l'a interpellé le 10 mars Keita 2013. Notez-le, le 10 mars 2013 18h30 ay nekk ci bopp au Curtis dem nga def benn opération 42 Liberté 6 Montagne ci benn auberge bu benn Nigérien buñ surnommé woon Thalès, xaw ma Thalès la mais ni ñu koy bindee TALES. nga dem ci auberge ba benn Nigérien moo ko yoroon bu tudd Thalès. 19 personnes ngeen fa fekk yow ak say élément si 19 yooyu ñeent nga ci defeere mu des ñaata 15 ñooñu fan lañ jaar ak yow ba élément occulté si choqué loxo ci poos wala fan lañ jaar ak yow le 10 mars 2013 18h30 daf nga opération 42 Liberté 6 Montagne ci benn auberge bu benn Nigérien bu doon Thalès. 19 personnes ngeen fa interpellé 4 nga ci defeere 15 yi am na fu ñu jaar ak yow directement waxal sénégalais yi lu xew. Trafiquant bi ci boppam mi ngi tuddoon Scott Dixon. Trafiquant bi ci boppam mi ngi tuddoon Scott Dixon. Cheikhouna yaa ngi koy fàttali Scott Dixon ngeen fekk ci moom 1,8 million ak lu toll ci 20 grammes de cocaïne ngeen fekk ci moom 1,8 million ak 20 grammes de cocaïne yi mu waroon a jaay. nan nga defee deal boobu ak moom li njëkk a jaaxal élément occultus yépp mooy xaalis bi nga fekk ci moom ak gramme cocaïne yi nga fekk ci moom normalement boo jàppee loolu da ngeen ni seetaan politique dañ ko war a mettre sous scellé defoo ko mettre ko sous scellé xaalis beeg cocaïne defoo ko sous scellé élément occultus yi jommi fan nga mujjee Scott Dixon trafiquant bi dafa mujjee transiger joxe 5 millions dafa mujjee transiger joxe 5 millions ñu defal ko benn procédure compte rendu boo xam ne day niroog ne consommateur la xam nga lu mu ko may mu tëdd kaso ñeenti weer donc génn te ñëpp seede na xam nga lan la un vendeur de drogue mu transiger 5 millions ñu defal ko benn procédure compte rendu ñu présenté ko comme un consommateur ñu dóor ko 4 mois benn ngolo. Cheikhouna Keita yaa ngi fàttaliku scandale bi amoon ba ñuy lakk drogue bi en 2013 xam nga chaque année am na cérémonie d'incinération ci drogue yu ñu jàpp édition 2013 bi
dañoo ñëw di lakk élément occultus yi constaté na 23 capsules boo xam ne cocaïne pure en forme de liquide d'un poids total d'1 kilogramme moo ne mër réer 1 kilogramme sans sax 23 capsules yaa nekkoon responsabilité yaay da nekkoon foofu octrice yaa yoroon responsabilité bi 23 capsules boo amoon lan cocaïne pure forme liquide wanuñu ko kilifa yi mu réer élément yi nga doon jiite nekk ci biir ku ne di wokkante ne waaw lii fu mu dugg ma fàttali fan lañ jëlee capsule yooyu ñi ngi ko jàpp le 4 mai 2013 ci kun doon tuddee Prince Bangoura capsule yooyu ñu ngi ko jàpp 4 mai 2013 ci kun doon tuddee Prince Bangoura xam nga nee naa leen en forme de liquide la boo ko mélangé ak ay produits chimiques nee nañ da lay jox 20 kilos de cocaïne en poudre d'ailleurs c'était la première fois saisie bu mel noonu di am Sénégal 23 capsules yooyu réer ñuy wokkante biir occultis ba am kenn ci élément yi bu takk fitam ñëw na la Cheikhna Keita yow ana suñu 23 capsules yi nga xam ne génne woo ko wane ko loo ko tontu dama kaa sotti sama toilette intérieure bureau yomb na trop dama ne yomb na trop ñu ne la ana mu nga ne dañ ko war a présenter insérer rek nga ne ko non dama ko tuur sama toilette intérieure bureau ma continuer ak yow ba tey Cheikhna Keita le 26 décembre 2012 jàpp nañ benn guinéen bu tudd Maïmouna Ba bu jógee Sao Paulo Brésil via Dubaï ci sac de voyage bu mu yoroon 2 kilos 500 drogue xam nga drogue yi fan lañ ko defoon gis nga saagu jigéen ñi gis nga li bant buy toll nii comme saagu jigéen bi saag bu ne gis nga li ngay téye nii ci kii bi bant bi mel nii maa ngi ak photo yi ak photo ndaw soosu naa leen ñu téye ko ñu dissimuler ko ci 48 tubes maanaam ci saak yi mu jëndoon saak bu nekk dafa am ay tube nekk ci biir tube bi lañ dugal drogue bi tube bu nekk 45 parce que PV yi sax lañ ma envoyé PV yi 45 centimètres de longueur servant de poignée ci ay sac à main 48 tubes dégg nga baax lu ma la wax en bois mesurant chacun 45 centimètres de longueur servant de poignée à des sacs à main pour femmes à raison de 52 grammes de cocaïne en vrac par tube bu nekk 52 grammes moo ci nekkoon 48 tubes 48 tubes lañ jàpp de boo ci toj mu am 52 grammes de cocaïne ñu jël ba ñuy présenté 48 lañ jàpp de waaye ba ñuy présenté autorité yi 35 tubes lañ présenté autorité Cheikhna Keita yaa nekkoon directeur autorité fan la li desoon dugg 13 tubes yu desoon
boko calculer mu jox la 676 grammes yu réer na meur na menteñ yu réer ba ngeen ni présenter 48 tubes yi 13 tubes bu nek def 52 dafa réer na meur na menteñ boko dugal ciow li bari lol bir OCRTIS ay drogue di réer ci biir lu ne xew biir OCRTIS muy bëgg toj ay éléments yu nekk biir OCRTIS ak OCRTIS ay éléments yu nekk ci biir OCRTIS na faw ñu dénoncer la ne faw ñu dénoncer la nga gis ne gaay sa kaw lañ jëm parce que lañu yor ci ay preuve dama lay wax lu tax nga li nga créé yépp la nga yor ci dafa doy waar ay éléments ne dañ lay dénoncer nga créé yow l'affaire Raymond Ike Akpa alias Austin nga créé l'affaire Raymond Ike Akpa alias Austin piège ko pour lan créer ben scénario boy takalé ndeysaan le commissaire Abdoulaye Niang directeur général de la police nationale nga salir de police ndax yow pour sauver sa bop nan nga créer affaire Raymond Akpa ya fa yobbu drogue ba yow parce que yeen ñaar yeena dañ dil mom dina ko wax dina len liral lamu wax ci tribunal ba ñepp di dégg du entre 4 ba yow parce que yeen ñaar yeena dañ dil mom dina ko wax dina len liral lamu wax ci tribunal ba ñepp di dégg du entre 4 murs d'abord dang ko arrêter mettre ko en isolement pendant 10 jours te nekkutoon bobu ci loko OCRTIS yang ko dugaloon fenen lu mustam waye bobu mom ci bopam Raymond Ike Akpa Austin xam nga ko de cheikh na sa copain la koku ci bopam wax ay éléments OCRTIS na man comprendre parce que yow mi di Keita yag na la jaayal cocaïne te ya ko don jox wax dem nga fi tukki Russie séminaire muna bala nga dem séminaire jaayal na la cocaïne pour yow ñetti tube yéenay fatali ko tube yu réeroon dama waxoon ñetti tube bu nekk def 52 grammes jox nga ko mu jaay ko mu nekkon cocaïne néna mom musuko won gis sax luñu mel ma lay liral compte rendu mom